nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. Xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene. Moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tur doy na kilifa soxlay Sénégal bu lay xalifa la ci waaw xam naa yàgg naa la ko wallaay waaw dama indi sama soppe macha allah ndax yaru bi tey di dal loolu la ko ñëpp bëgg waaw mais macha allah benn baat bi la ñuy wax ci yow waaw man bu ma lay bëgg sax du tey wallaay moom mi yàgg naa ko wax de waaw yàgg naa la ñaanal yàgg naa ko wax dama waaw pare nag day suñu xalifa teg si ndax sëñ Babacar rek lañu ñoo ko bokk waaw ñoo ko bokk fii moom kër maam Alaaji Malick la waaw waaw dañ fi ngeen fi ñëwee ñun lañ fi ñëwee kon lépp lu jóge foofu rek ñun te ñun la koy ñaanal parce que réew mi liñ ci bëgg mooy yàlla may ko ku dal ku am yar ku jullite parce que Sénégal lu rek la mérité mérité wul leneen waaw mérité Sénégal daal mooy yàlla may ku mel ne maam Alaaji Malick maam borom Touba maam li maam la te foofu daal ne yàlla mun na la kaa defal waaw parce que dal mooy yor réew waaw daneen lu dul loolu wax naa ko tuuti ay keroog dafa wax ma ne que ñun daal liñ bëgg mooy ki gën ci réew mi yal nañ yàlla may qualité yooyu waaw te gis nañ ko ci yow kon yal na ko yàlla def ndax kenn ku ñuy faral nag ñun liñ bëgg mooy li gën ci réew mi waaw parce que doo seet ndax kii neex na ma kii neex na li gën ci réew mi liñ bëgg yal nañ ko yàlla def waaw loo xam ne jàmm daal lay am yal nañ ko yàlla def kii ngeen leen fi indi nag mooy borom kër gi parce que man may sëy si fii laa ko fekk waaw fii laa ko fekk doo xale sëy si nekk ci wetam mu nekk sama borom kër su xale yi daa wax dama ne diggante bu kenn parce que boo daajee pont mu dugg kër jokkeel kon foog naa kenn mënuñoo dàqale waaw bañ naa ko même ngay borom kër gi daanu toog ay tournée la def su ma tiitee guddi ma yuxoo sax turam laay oo mu daw këram utal si bii waaw sàcc ba kon way jokkeel su ko defee bu dawit këram ñëw waaw loolu du tey waaw du tey et puis nit ku baax la nit ku baax la ku fonk dëkkandoo ku bëgg njabootam si li ma ko bëggee nag loolu la dama ko wax sama borom bi dama koy bëgg du tey boobu dama doon taxaw du ko yunu su wàccee rek dama koy bàyyi xel bu ko xale yi gàttandoo ak man dama bëgg borom kër gu indi ay sërite indil ko njabootam ku mën njabootam ku toppatoo njabootam waaw ku gëm yàlla xam ne njaboot dañ koy toppatoo waaw waaw man daal wax dëgg yàlla ki nga àndal moom ànd nga ku am ngor ku baax ku am teraan ku toppatoo njabootam am jàmm ak ñu ci koñ ak ñenn ñi man nag maa ngi leen di ñaanal daal li ngeen bëgg yal na leen ko yàlla defal réew mi jàmm rek lañ bëgg parce que li muy tam waroon ngeen ma ko indi ndax dama ko bëgg moom dama ko bëgg laa jël kii su ma koy xoolee mel ni xaw ma kat ne wante bu parce que li muy présenté woon sama carte bi moom laa koy jox wallaay xam nga kon bu ñu la joxee benn parce que moom it nit ki boo koy déglu rek ci dëggoo ngay ànd ak moom waaw góor la nit ku baax la boo dëggoo waxam sa xol day set parce que man damaa bëgg direct ba bëgg waxu dëgg ba su nit waxee dëgg day man sama xol la te genre boobu laa gis ci moom yàlla yàggal seen ànd maire yi maa leen di nuyu leen jox seen wàccuwaay yéen ñëpp waaw doomu politicien laa nag boo xam sama yaay moom maire wàlli daan liñ ko daan bu Senghor daan ñoom dañ koy joxoy oto ba jox ko ay remote yoo xam ne si la pël yi di dugg ak naar yi
waaye métti na soo demee métti na danga naan ana robinet maire ñaañi kanam. macha allah. te tamu pees lañ ko fa defal dañ koy def ci biir kër gi mu ne déedéet. dañ koy def ci mbedd bi. mosuñu ko wax agent voyer bi moo tasi man benn na ma yéen robinet bi dem foofu seen yaay ko moom ma ne mu ne moom moo wax nañ ko def ci mbedd bi. parce que boobu foofu amul ndox. waaw kon. PS doomu PS ngeen seet si. waaw bu ñuy voté dañ koy jël mu ne moom ne bi mu feebaree ba mënatu paralysé parce que dafay loolu la ko dale mu ne day voté suñ ko aayee daf ñuy sonal ba dañ koy jël jàppoo dugal ko ci oto yóbbu ko mu voté parce que nee na benn carte mi day tax PS daal. engagement waaw mu ne moom benn carte rek bu dem day tax PS daal toujours loolu ma wax waaw moo tax fexe leen nag seen carte yi ngeen bañ a topp sabar yi bañ a topp tëgg yi dugg leen ci biir kër yi waaw yaa ngi moom dafa mel ni waaw sama yaay da daan xëy sol daal ne la maa ngi ñëw bàyyi ma duggaale leen su demee buy ñëw daal bi day dakk mu jël ay film fee foofu yëpp kenn ñemewu koo tudd kenn ñemewu fa tudd keneen ku dul moom su xëyee mu ngi ci affaire yi nit ñi pël bu ñu jàpp moo lay génne police ko am problème mu ngi moom daal politique dafa métti waaw dafa métti il faut nga bàyyi nit ñi sa bopp waaw waaw yal na leen yàlla jàppale rek yàlla jërëjëf yow Jokalante li ngeen wax lu pare moom amuñu luñ ciy teg lu sant yàlla parce que lii mooy solo lii ñuy dox ñu dem ci nit ñi saafonteeg ñoom mais surtout jàng ci ñoom te li nga wax ne daf ñu dëgg parce que Jokalante depuis ci suba daf ñuy def loo pèlerinage parce que daf ñu yóbbu ci nit ñoo xam ne dañu fekk dañu xam mais nit ñoo xam ne dañu bokk bokk gëm-gëm bokk jublu bokk yéene et te bokk lu bari te ñoom ñoo am expérience bu ñu am donc lii mooy mottali yéene nga li nga ci wax nit moom la ñuy def amul sabar amul rassemblement amul dañ leen di nax rek ñu ngi ci néeg yi ñu ngi ci kër yi ñu ngi ci marché yi convaincre leen nit ñi voilà loolu lañ waxal ak nit ki ba mu gëm la loolu moo xam ne loolu la mais sabar yeeg yëpp non naka surtout ñi nekk ci nguur gi waaw presque rek ba ñu commencé di def ay mobilisation yi rek ñu commencé perte parce que da ngay soxla yi nit di jënd yi t-shirt di joxe paas di joxe añ amatoo militant kuy ñëw fi mu ne Ablaye Wade gën ko yokk ñu sees yokk ku dem koo joxul 10 000 francs du dem sa manifestation da nga joxe t-shirt léegi joxe 10 000 francs joxe añ et puis buñ la laajee car bi li nga leen jox duñ indi militant de dañuy taxaw fenn ni juróomi téeméer nga dugg xam nga kooku du militant dama judd ci politique kooku du militant militant alimentaire non ñoom dañ ñëw rek daan seen doole la di waaw journaliste ñi daan def journal yi 2500 lañ leen daan fay politique daal Salif ba xam nga Salif mobilisé daa ko fi ba tay dëgg la Aliou ñu ngi lay sant ak gërëm di rafetlu bu baax liñ fi ñëw tey parce que ñu ne tànk yi tànku gërëm la sant ak rendre hommage ñëpp ñi nga xam ne ñoo ñu jiitu ci tool bi te bay fa seen waar fas yéene di leen fàttali di leen màggal loolu mooy jëkk ci solo tànk yi tey parce que dañ ni yéen ñi xam PS dund ci màgg si PS boobu ngeen xamoon ak PS bii nga xam ni yóbbaale ma lay dunde seen xol du neex parce que su PS demee ba am 5 député rek booba daanu nañu ne daanu léegi defe naa dañu jaaxaan ko moo tax fii ñu jublu ñu ni 2000 ba léegi ñëw ngi opposition yàlla may nañu ren mën nañu jëlaat réew mi pour liggéeyal
moo tax ñu ni daañu seeti képp kuy socialiste ci sa bopp ci say waajur ci say kër ñu dem wax ak yow boobu ñu kenn ni seet siwuñ ma wala waxuñoo ma moo tax daañ dugg ci kër gu ne wax ak ku ne ci li nga xam ne moom lañ seet parce que li ñuy gëm mooy ren moom su yàlla matale socialiste dana dellu si waat ci bopp réew te boobaa defe naa gën a jubal gën a jubóole gën a dëggale mooy li gën a wóor nañu jubaat lewaat nit ñi defar xol yi raxas ko nit ñi juboo nit ñi gis seen bopp ci liggéey liggéey ñi faju beeg jàngale beeg ak jigéen ñi xale yi ku nekk am ci loo jàpp yenn yi mën fee deñ parce que ñoom li ñu def mooy li gën a metti dañu ndóolal askan wi pour di ko korom parce que soo amatul dara liggéeyoo jàppoo ci dara ku la indi 5000 doo xalaat 5000 bi da nga naan am naa lu ma yóbbu sama kër c'est un peu loolu lañ travestir valeur moo tax li ñu tax jóg daal mooy li sa ñoom mooy jur yu sell yi daan def yéen ngeen nekk ci loolu lañ bëgg a delloo liggéeyal askan wi liggéey ak askan wi ngir askan wi moo tax ñu ñëw fii nuyoo ziar di leen ñaanal it nag parce que yéen ñi fi nekk fii di dundal li ñu gëm dañuy ñaan yàlla gën leen fi bàyyi ak wér ak tar ak mën am na leen ko yàlla defal ñaanal leen nag ngeen jàppale ñu xam nga tey jàng nañ ci yow parce que fàttali nga ñu nan lañ doon defe nan la waajur yi doon taxawe nan la militant yi doon nekk loolu lañ soxla ci biir suñ la bàyyi woon nga gën a wax comme ni nga wax comme que doomu politicien li nga ñu wax lan la quartier bi soxla lan la xale yi soxla yooyu dañuy ñëw taataan si pour que programme bi ñuy defar doon programme boo xam ne ñun ñëpp ñoo koy seq ñoo koy bokk ngir ëllëg ñu defaraat donc loolu daal mooy solo tànk yi mais ñëw fi nag fàttaliku la ak màggal ñi nga xam ni ñu jiitu ci liggéey bi ñii yàlla def ni nekkatuñ fi ñu ngi seen kër génnatuñ pour ñu poser leen en exemple pour que nit ñi xam ni politique xel la ñu xool liggéeyal askan wi yéene la ak jub ak jubal loolu daal moo doon solo tànk yi li nga wax ci Paa Jokel nag ñu ci yokk daal parce que moom mooy suñu magu yoon depuis bi ñu liggéey ci bi ba léegi mooy tette mooy gindi mooy jàpp yàlla na ko yàlla bàyyi ñu mu fekkee lépp mu fekkee lépp Baye Xalima santé daal nit ñi sonn nañ doo am loo fajoo soo demee hôpital balaa ñu lay seet nga am loo fajoo yow bu dee baadoolo nga paas bi lay yóbbu hôpital sax dafay jafe soo demee nga toog di xaar feebar bi daal moom parce que ko warul doo mën a liggéey waaw il faut ñu jàppale ñu ci santé bi daal man mooy sama problème man bu ma demee hôpital bu ma fa bëgg daal laa jël kii man damay dem hôpital ba damay mujj sama pochette bi dama koy yulli dama koy jox nit ñi rek te dama leen waaw parce que da ngay gis ku dem jënd ordonnance doo am ñu ko jënd nga taxaw jaaxle ma seetee yaa nga taxaw gis ko mu taxaw lu yàgg dëgg nga dugg ci saal ñoom daal mu ngi doon daal nit ñi sonn nañ daal mais surtout daal feebar faju daal mooy suñu problème waaw kii mën na ko kii du ko mën man di fii ñëw ci nit di indi lu feebar kenn xamul nuñ toll man dafa mel sama xol bi day dem nga wow koŋ parce que da ngay bëgg sax dimbale nit ki fekk sax doo ko yor waaw dañuy nit ñi dañu sonn daal luñ nag mën a waxe daal am na ci réew mi te feebar bee ko yóbbu waxuma sax liggéey balaa ngay liggéey baa nga jàngal nga wër waaw loolu daal mooy suñu problème kon ngeen baal ma topp naa si jàng fàtte sa fàtte ak ñetti lixlaas xaj si namal salam yéen yor bi sa borom kër ak seen lu waaju doom lu yëpp ngeen jàngat suñu jàngat Fatou suñu sey daal jàng Fatou sant Fatou
nit ci boppam yar ko faj ko jàngal ko xamal ko dundal ko jox ko ba dundam neex mu am conscience ni moom nit la bu nite. xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waaw nangoo liggéey te bu nitee jub ak jubal yaa fi woote jàmm yaa fi woote nañu juboo suñu suba dénk na la suñu suba ngir mottali sa yéene pale lañu jubal wuyoo nga sa tuut doy nga kilifa soxlay Sénégal moo la yilifa xalifa ci xool dara xaju fa non xalifa ci xool dara fayu ko waaw xalifa lañu àndal ñun de xaaf lañu àndal ngir mottali yéene xalifa lañu àndal ñun ñi xalifa lañu àndal ngir mottali yéene moom lañ bëgg mag ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndaw ñi moom lañ bëgg moom lañ bëgg ndax moom réew mi la bëgg ku bëgg Sénégal xalifa ngay bëgg